woy leen di abonné suñu chaîne bii di Az-Zahra TV ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo yu bees ñu war a jàppalanteeg nun ci sunub liggéey ni ko Oustaz Dame waxe sànq di mbokk yi liggéey fii ci sapeur pompier bi ak ñi nekk ci poste de santé bi ak sunu Baye Ndiaga Diop mii nga xam ni moom bàyyi la mbokk la ci liggéey bi la bokk ñu bëgg a jàppalanteeg sëñ daara si ci jàngal leen lu bette loo xam ni ca ñoom la jëm si te agseegul ci ñoom nan la ñuy jëflanteeg loola ba du ëppi loxo fii ak muy agsi ci ñoom formation nag dafa am solo lool ci lépp lu nit ki di def daanaka mooy jàngal ko loo xam ni lu ko bett du ko jaaxal loolu kese mooy formation teg ko ci yoon woo xam ni lu ko bett du ko jaaxal sunu maam Ibrahima alayhi salaam bi ko borom bi bëggee yónni ci xeet woo xam ne dañoo dëgër bopp lool ci wàllu tawxiid da ko defal formation bu wan ko lu ca kaw ba bu bëggee xuus li mu war a xuus dana ci am réussir wa kadhalika nuri ibrahima malakuta as-samawati wal ard ngir mu amee ci lan li yakuna min al muqinin loolu formation kese la woon loolu tax ba mu ci jógee kum jàkkaarloo ku nekk jaaxlewul ci yow buur ba doon woote nguur naan maay yàlla maay def nangam alquran ne na ci jenn laay la alquran lijjantee lépp alam tara alladi xaaja ibrahima fi rabbihi balaa ji di jeex mu ni résultat ba jeex na fa buhita alladi kafar formation boobu mu am ca kaw moo tax bi mu wàccee lépp lu mu bëgg a def rek mu def ko kon formation bi du dara lu dul ci seen wàllu métier comme que dañoo yori gone te jamono bindoo noo xam ni lu bari day bette yiy bette léeg-léeg ñoom lañ jàngal nan la ñuy jëflanteeg ñoom ñun ñu dox suñu digganteeg loolu nan la ñuy former ba lu bette lu nekk du ñu jaaxal ba keroog muy ak ci seen loxo loolu mooy formation bi ñii ñooy sëriñ daara Canaba yi ak li ko wër Canaba ak li ko wër daanaka jàppal ni Canaba commune wala nga ni Canaba ci këru diine gi ak lim boot Oustaz Dame Khoule mi moo ñu jiite mi ngi yor daara xëy yi ci ëpp biir Canaba Sekk lañ nekk waaye nag ni ma ko waxee sànq Canaba gaar Cawaare Aaneen kër Ibra Ñaan kër Magey ak yeneen dëkk yu ko wër ay sëñ daara lañ ñoo xamante ni mbootaay gi ñu tënk mat nañ juróom benn fukk ak lu topp baa lu ko soriwul ñoo ñëw ngir déglu leen yéen it ngeen jox leen seeni kii ni ko dégg naa sànq Baye Ndiaga nag di tan bi lu am solo da cay bari sama classe gi yoo xam ni man naa am dañuy forbaati tubaab rek moo tax ci biir waxtaan wi lépp lu ci gën a mën a wolofe dana leen gën a jariñ incha allahu rabbi man mi doon wax maay Mouhamed Alioune Guèye yor communication ci biir mbootaay gi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu dafa am programme maanaam chronogramme bu ñu tëraloon ki waroon a jëkk a commencé mooy njoon waaye xam ngeen ni moom ci mpaj la nekk dafa am lu ko bett ab malade bu ko bett bu ñëw foofa moom la doon saytu waaye biñ gisee ni mbir ma mi ngi commencé jël temps te xamuñu moom kañ lay mën a libéré wu moo tax ñu ne nañu tàmbali te salfaañet niñ ko tege woon kon léegi dinaa bàyyi sama mbokki sapeur yi ñoom ñu présenté wu ku ne wax mooy kan après ñu dugg ci liggéey bi incha allah. maaleykum mbooloo mi maa ngi nuyu ñëpp ku ci nekk sa tur ak sa sant di rafetlu jotaay bi muy loo xamante ne daa nekk ñun da ngeen ñu woo ci suñu wareef woo ci suñu wareef ci suñu wareef waa kay jaata laa sant nag moo waral suñu teewaay fii ci ndigalu kilifa bi mag gi ñuy wooyee Séni Ngiraan nekk fii ci camp sapeur bu Thiénaba ci ndigalam daal moo waral ñu ñëw fekkee li nga xamante ne mooy sensibilisation ci ay programme premier secours maanaam geste de premier secours loo xamante ne ki gën a sori ci dëkk war na koo mën a xam toogaanu ko pour ëllëg comme xew-xew moom du ñàkk mais saa yu ñëwee rek mu xam taxawaay bu mu ci war a am en attendant ñi nga xam liggéey yegg si kon jotaay ji tey sensibilisation la
ci geste premier secours yi comme ni ko sëñ Diop waxee programme bi nag dafa xaw a dëpp tuuti ndax muy waa kër docteur ak sapeur bi ñëpp xam nañu ci urgence la ñuy dox yenn saay ñun suñu heure kenn mënu koo calculer moo waral ma def introduction rek en attendant ki nga xamante ne mooy ICP bi mu yegsi su ko defee bu yegsee ñu daal di ko jébal ndax moo war a jiitu ci programme bi. 9h10 lañu waroon tàmbali ba 11h30 atelier maanaam ci liñ leen di jox foofu lay kii maanaam ay wax la wala ay wax yu ànd ak jëf parce que mbir mi du ay théorie kese du ay waxi kese day ànd ak jëf ndax maanaam bu dara xewee ci sa kanam nit ki am na lu ko dal da ngaa war a jëf waaye doo fa nekk rek di wax du yëkkati waa ji du ko dimbali kon da ngay jëf kon ñoom li ñuy indi day ànd ak ay wax pour expliquer waaye ak i jëf yu koy mën a àndal kon loolu mooy am benn pause 11h30 ba 11h45 pour nit ñi tàllal seeni tànk tuuti nooyi waat ñi bëgg a naan ñi bëgg a dem tuuri ndox wala lu koy nuru dem def ko maanaam pour mën a dellusiwaat waaw après loolu 11h45 ba 13h30 ñu delluwaat buum ca booy ba maanaam comme ni ma ko waxee woon sànq atelier la toujours 11h30 ba 14h30 maanaam ba 2h30 foofu moom la ñu réservé pour heure añ bi ci la ñuy añ julli ci nag maanaam taaba ginnaaw xam nañ nu mu toll nañ ko gérer noona waaw fexe ba añ bi xaj ci ak julli ñu soog a mën a dellusi bu 14h30 ba 17h foofu tamit ba tey atelier la après nag 17h ba 17h30 clôture la foofu moom mooy jeexal bi mooy tëj kon noonu la mbir mi tëdde daal su ma ko mënee tënk. kon programme bi tey dañ koy alee ci nga xamante ne ñun ci la ñuy yëngu muy secourisme boo ko déggee mooy ci beneen baat kaaraange la mais kaaraange dafa yaatu parce que bu ñu nee kaaraange sécurité moo tax ñuy wax ak S bu mag bi sécurité moo tax ñuy wax kaaraange mais ci biir sécurité bu mag moom noonu dafa am ay bànqaas ñun ci lañu police ci la gendarmerie ci la eaux et forêts ci la douane ci la et cetera mais ñun li nga xamante ne ñun moom lañ ñu jagleel mooy wàllu secourisme ñu ne lan mooy secourisme du dara dul ay xam-xam yi nga xamante ne boroom xam-xam yi jàngat nañ ko xayma ko tënk ko c'est un état d'esprit la wax tubaab dafa ne c'est un état d'esprit maanaam ay tolluwaay la ci xam-xam tolluwaay la d'abord ci xam-xam ensuite une pratique opérationnelle xam-xam googu nga xamante ne yow jot nga ko am ni nga koy mettre en œuvre lu caagi na nga koy xam rek noppi mais da ngay xam ba pare jëfe xam ba noppi jëfe loolu mooy baatu secourisme te jëf ji dafa nekk lu war a nga xamante ne dafay instinctive maanaam am na rek man xalaat naa ne lii saa yu amee lii la war a demee rek ma jóg jëf ko c'est-à-dire dafa war a gaaw dafa war a méngoo jëf ji xam-xam bi ak jëf bi ak xew-xew bi dañoo war a nekk loo xamante ne dafa day doon loolu mooy baatu secourisme te mu nekk xam-xam boo xamante ne ki koy def maanaam ki ciy yëngu da koy maîtriser donc c'est un état d'esprit et de prévention une pratique opérationnelle instinctive ni ko loolu la ko tubaab bi waxee parfaitement maîtrisée et sans cesse perfectionnée waaye dañuy xam-xam boo xamante ne saa su ne dañ koy yeesal xam-xam bu ñuy yeesal la saa su ne mu nekk loo xamante ne maîtriser nga ko te am nga parce que ba saa yu dara amee rek yoo xam nga ne ni ngay agir pour leneen ban la ci leneen bañ ko ci fekk donc loolu mooy secourisme n'est-ce pas loolu képp kuy yëngatu ci secourisme loolu
loolu mooy état d'esprit am moo xam croix rouge la moo xam pompier yi la moo xam waa kër docteur yi yoo xamante ne nekkuñu ci hôpital ndax infirmier yi bu ñu nekkul ci biir hôpital su boobaa secouriste la ñuy doon comme ñun comme waa croix rouge ndax xam-xam bi mu ngi fi mën-mën bi mu ngi fi yooyu xam-xam nag yéen bu ngeen ko jotee ça veut dire que yéen mun ngeen ñëw représenter fa ngeen ne est-ce que comprendre ngeen yooyu xam-xam su ngeen ko amee yéen ba téye ko ba mën ko c'est-à-dire yéen fa ngeen nekk mun ngeen ñëw représenter foofu ndax lu am rek da ngeen daal di jóg def ci li ci war donc loolu mooy secourisme léegi nag lan lañ jublu ci secourisme mooy objectif bi li tax nit ñi di def secourisme li tax nit war a def secourisme mooy objectif bi ñu ne dans un premier temps c'est pour que dundu doomu aadama nga mënu koo téye c'est pour maintenir la vie d'une personne maanaam dundu doomu aadama bu amee menace doomu aadama dundam bakkanam bu nekkee ci xottu nga war koo mën a sauver ci lu gàtt mooy premier objectif secourisme bi ci topp mooy nga empêcher à ce que li ko dal mu gën a garaaw maanaam mu gën a yokk la ko dal amaana yow munoo koo tere mais nga fexe ba bu mu raw fu mu toll woon maanaam fu mu nekkoon mu bañ koo weesu n'est-ce pas boobu mooy deuxième objectif bi troisième objectif bi ñu ne pour nga yombal wéram nga faciliter son rétablissement c'est-à-dire bu fekkente ne li ka dal yow boo teelee jóg amaana bu naroon def une semaine dina mën a yem ci ñetti fan wala ci benn fan donc nga gis ne ñetti objectif yooyu noonu la secourisme am maintenir la vie d'une personne empêcher son aggravation et faciliter son rétablissement leer na kon képp kuy yëngu ci secourisme loolu lay viser loolu mooy maanaam loolu mooy objectif am n'est-ce pas kenn mënul tudd secourisme te danger lan mooy danger il faut nga xam yenn notion élémentaires yi pour nga mën a sori ci li ngay yëngu lan mooy danger lépp loo xamante ne dafa menacer dundu doomu aadama toute menace pouvant compromettre à la vie ou à l'existence d'une personne est appelée danger lépp loo xamante ne menacé na bakkanu doomu aadama moo xam ci cër yi la moo xam ci biir bi la moo xam en tout cas ci yaram bi daal lépp loo xamante ne menacé na doomu aadama rek danger la donc lu ñu war a éviter la loolu mooy danger n'est-ce pas lépp loo xamante ne bu dalee ci doomu aadama indil ko gàllankoor indil ko loraange loolu la ñuy wax lu tubaab di wax danger bu ñu jógee ci loolu ñu ñëw ci lan mooy secouriste nag la secouriste tey soo xamee luy secourisme nga xam lan mooy objectif secourisme nga xam luy danger yow war ngaa mën a xam lan mooy secouriste ndax ñetti baat yi jiitu yi nii boo ko xamee war ngaa xam lan mooy secouriste ñu ne secouriste mooy une personne formée entraînée expérimentée capable de prendre en charge une ou plusieurs victimes mooy doomu aadama wala nit boo xamante ne dañ ko tàggat ci tàggat boobu noonu dañ koy entraînement ci la dañ koy former entraîner ko ba pare mu am yenn xarañte yi ko mën a permettre mu saa yu dara xewee mu mën a jël benn ñaar ñett ba ay nit ñoo xamante ne dañoo nekk ci tolof ñoo xamante ne
seen vie dafa menacé wu kooku mooy secouriste muy koo xamante ne dañ koo tàggat ci bépp boor pour que xew-xew bu mënta am mu mun a jóg def ci li cee war kooku mooy secouriste comme par exemple ñun ñi taxaw seen kanam wala yenn saa nga gis waa Croix Rouge ñun ñaari corporation yooyu noonu loolu mooy sunu liggéey kon ñun ay secouriste lañu ak waa Croix Rouge ay secouriste pur et dur lañu même waa kër docteur sax dinañ def secourisme mais ñoom secourisme médical la ñuy def mais secourisme pur et dur yaa ngi koy fekk ci waaw Croix Rouge waaye nag jamono dafay dox nekk am na ci pàcc yi nga xamante ne yooyu boroom xam-xam dañ ne bépp doomu adama da ko war a xam muy les gestes de premier secours lu mënta ñàkk loolu doomu adama da ko war a xam kon nga gis ne tey jotaay bii nii dafay dugg ci cadre boobu noonu lépp tënku ci cadre prévention ndax prévention maanaam da ngay sóoraale loo xamante ne mën naa ñëw n'est-ce pas kon mënuñoo dugg ci programme bi te jotuñu leen expliquer ñeenti kàddu yi ñeenti baat yi mënuñu ko su ko defee ñeenti baat yi mooy permettre ñu mën a dérouler suñu ndax lépp ci ñeenti baat yi lay tënku ci ñeenti baat yi lay tënku. gannaaw bi ñu defee présentation léegi dañuy dugg ci sujet bi xamul journée bi donc commencé ko ci la protection comme ko seen jaata waxee protection dafa nekkul lu am solo ci wàllu sécurisme donc sécurisme mënoo ko waxoo protection parce que pour nga dimbale nit ki il faut nga aar sa bopp donc bëgg nañ aussi à la fin de chaque partie vous serez capable de supprimer ou écarter un danger maanaam partie bu ci nekk ci biir partie yi nga xamante ne moom lañ cité fii nii partie bu ci nekk bëgg nañ fu ñu paree xam-xam bi nga xamante ne moom lañ ci wax bu ci nekk boo génnee fii nga mun ko appliquer protéger soi-même li ñuy wax soi-même maanaam comme ni ko naataango bi waxee yow da ngay protéger sa bopp d'abord avant ngay def aar sa bopp avant ngay def dara quel que soit nag victime bi ngay dajeel ça veut dire quoi ça veut dire que yow li nekk ci sa kanam balaa nga koy dimbale da ngay protéger d'abord sa bopp ba pare protéger ki nga xamante ne aussi moom ngay bëgg a dimbale parce que lu am solo la boo protéger sa bopp ba pare nga protéger la victime protéger aussi entourage ça veut dire quoi ça veut dire que parfois da ngay dem am benn accident bu fekkee ne yow jàng nga tuuti sécurisme balaa ngay def dara ci accident bi da ngay def protection en amont protection en avant sinon boo ko deful sur accident li ñuy wax sur accident mën na tegu ci sa kaw te loolu kenn ñaanu ko réaliser un dégagement d'urgence d'une victime exposée à un danger que vous ne pouvez pas supprimer parfois y a des victimes yoo xamante ne maanaam protection bi pour nga def ko il faut nga def li ñuy wax dégagement d'urgence parce que victime bi nu mu ñëwee la danger mën na nekk lu ñu contrôlable mën na nekk loo xamante ne non contrôlable si le danger est contrôlable lan ngay def mooy écarter le danger maanaam bu fekkee ne yow danger bi nga gis mën nga ko écarter da nga koy écarter mais y a des dangers yoo xamante ne day ñëw brusquement ak rapidité bu muy ñëw yow doo mën a def dara lu dul def dégagement d'urgence loolu la ñuy wax dégagement d'urgence il s'effectue que si et seulement si la victime est en situation de danger vital ki ngay ñëw pour dimbale ko parfois day nekk ci circonstances yoo xamante ne maanaam
nu muy ñëwee day gaaw par exemple tey ma joxoon benn exemple tey bu fekkoon ne kii jaata bi taxaw fii nii dafa am luy waaj a daanu ci kawam protection bi ma war a def maanaam mënuma écarter danger bi parce que danger bi nu mu ñëwee la man lan laa war a protéger jaata dama koy fekk mu taxaw rek ma xëcc ko maanaam jëlee ko fa ci nu mu gën a gaawee nag ma jëlee ko fa parce que bu ma ko deful automatiquement day daanu ci kaw mais bu fekkee ne danger bi c'est contrôlable mën naa jël écarter li ñuy wax danger. Le sauveteur doit dégager rapidement la victime loin du danger mooy li ma doon wax sànq nii maanaam sans dépend ci ñu muy ñëw rek mais automatiquement yow da nga war a dégager le danger loolu mooy protection. Et comment dire, en secourisme la protection est un acte qui est préalable de toute action de secours. Ça veut dire quoi? Ça veut dire que booy def secourisme mooy li ma wax sànq rek soit mu nekk sa doom soit mu nekk sa parent boo xamante ne jege na la mais balaa nga koy jàppale ci li nga ko bëgg a defal da ngay protéger d'abord sa bopp bu pare protéger ko bu pare protéger entourage bi par exemple hémorragie pour nga protéger sa bopp naka ngay def maanaam boo xamante ne day nacc yow nga war koo dimbale pour nga protéger sa bopp lan ngay utiliser ay gants boo utiliser ay gants protéger nga sa bopp boo utiliser ay gants protéger nga say bopp te bu protéger sa bopp ba pare dañu leen ci victime bi ki nga xamante ne day sañ xam nga dañ ko war a def compression directe mais léegi compression directe boobu noonu bu fekkoon ne yow solo ay gants ñëw rek def sa compression directe ak sa loxo yow microbe bi nekk ci sa loxo mën na infecter victime bi déjà yow protection bi nga defal sa bopp protéger nga victime bi or bu fekkee ne yow aussi da ngaa jël benn morceau booy jël morceau da ngay jël morceau bu set nga teg ko ci gaañu donc protéger nga victime comme li ma wax sànq bu fekkee ne aussi danger bi dafa réel maanaam yaa ngi koy gis mais nekk na loo xamante ne mën na indi yeneen yeneen jëy donc da nga koy écarter maanaam protéger nga ñi nga xamante ne moom ñoom ñoo nekk ci entourage loolu la ñuy wax protection loolu moo nekkoon partie protection. Deuxième partie bi mooy alerte nag ñun sapeurs-pompiers yi dafa nekk loo xamante ne aussi ñun dañ ci sonn ci lieu bi nga xamante ne fa lañ nekk comme que journée bi dafa nekk journée de sensibilisation donc il fallait ñu dugal moo boobu noonu parce que ñun suñuy 18 xam nga 18 boo bëggee jot sapeur 18 ngay composé boo composé 18 di nga jot benn structure sapeur moom moo lay ñëw pour wàllu mais maintenant ci biir 18 boobu noonu dafa am dañuy yendu toute la journée ay xale yu ndaw ñoo ciy woote di wax di n'importe quoi donc loolu nekk loo xamante ne aussi pour ñu ñëw fii nii def fi journée lëmb te waxuñu ko day nekk lu xaw a compliqué ci ñun donc ngeen dimbale ñu ci côté boobu noonu xale yi nga xamante ne dañuy foowee 18 bi waruñu foowee 18 parce que 18 bi moment bi nga koy foowee maanaam moment bi nga nekk ci sa téléphone di woote 18 di leen sonal am na koo xamante ne mu ngi fële soxla 18 bi te mënul am accès ci 18 bi donc ngeen bàyyi ci voilà alerte à la fin de cette partie aussi bëgg nañ ku ci yéen yi nga xamante ne yéen a toog fii nii bëgg nañ bu ñu génnee fii nii partie alerte fu ci nekk booy alerte mooy woote sapeur yi maanaam appeler une service d'urgence ñu ñëw wàllu mais bëgg nañ bu ñu paree ku ci nekk nga xam ni nga xamante ne moom ñoom noonu la ñuy wooyee sapeurs-pompiers yi pour ñu ñëw wàllu parce que ñu bëri dañuy woote mais seen appel yi du baax dañuy naan noo sapeurs yi woo nañ leen mais ñëwuñu or que ni ñuy wootee moom moo baaxul parce que loo gis rek dafa am yoon parce que par exemple tey je vous donne un exemple man bu ma nekkee Thiénaba ne woote 18 jot 18
ne ko allo sapeur mu ne ma waaw ma ne ko fii dafa am luy làkk ma coupé sapeur fan lay jëm donc pour mu génn ay engins génn ay personnel am dafa am ay rubriques yoo xamante ne yow mi woote dañ koy toog à la leer ba pare waajal la ñun ñu ngi ñëw donc ci rubrique yooyu la ñuy ñëw quoi. C'est transmettre au service d'urgence adapter les informations nécessaires à son intervention après avoir observé la situation quel que soit maanaam li nga xamante ne moom nga dajal parce que traumatisme yi bëri nañ maanaam accident yi aussi bëri nañ mën nga nekk sa kër mën nga di dem voyager partout foo nekk mën nga jànkuwante ci genre yu mel noonu maintenant heure bu amee dañ la ne da ngay woo waa SAMU pour nga woo leen 15 mai 15 mai boo wootee 15 da ngay woo c'est des comment dire c'est des numéros d'urgence boo composé 15 rek boo defee appel day dem mais boo defee 15 SAMU ngay jot boo defee 18 sapeur pompier ngay jot heure boo composé 18 quel que soit sapeur pompier bi ngay jot mais di nga jot comment dire mën nga jot Thiès mën nga jot Diourbel mën nga jot Kaolack mën nga jot fii mais quel que soit yow li nga am dañ lay orienté 17 c'est la police et la gendarmerie loolu aussi dafa am solo pour ngeen xam ko numéro yi nga xamante ne heure bu ngeen amee jafe-jafe bu ngeen ko composé rek seen jafe-jafe mën na saafaraw donc 15 SAMU la 18 sapeur pompier 17 mooy police ou la gendarmerie am na benn 105 aussi c'est la SAMU sociale ah 15 SAMU la SAMU donc pour les rubriques d'alerte maanaam charte yi nga xamante ne moom ngay topp pour sapeur pompier yi xam ne kii lu muy wax lu am la pour ñu mën a jóg rapidement dem dimbale kooku noonu d'abord dafa am numéro de téléphone maanaam sa numéro de téléphone bi ngay woote ñoom dañ la koy laaj bu fekkee ne affiché wul ci seen répertoire dañ lay naat numéro téléphone bi ngay woote jox ñu ko nga jox leen numéro téléphone du dara lu tax ñu la koy laaj parce que boo coupé aussi mën nañ am ñu soxlawaat la ñu woowaat la pour am des renseignements clairs nature du problème boo joxee sa numéro téléphone boobu da ngay wax lan moo fa xew donc dafa am ku daanu risque éventuel xam na ay risque comme li ma wax sànq est-ce que am na loo xamante ne mën na teguwaat ci kaw ki nga xamante ne moom nga bëgg a dimbale bu amee ay risque lan ngay def ci li ma wax sànq ni s'il y a des risques écarter risque mooy la protection s'il y a des risques automatiquement yow balaa ngay defaat leneen da ngay écarter le danger. waaw donc bu fekkee ne mënoo jëlee ko fa waaw donc bu fekkee ne mënoo écarter danger bi automatiquement da nga ko fay jëlee noo ko fa jëlee nag baax na parce que ñaawa gën dee foo jàpp ci moom rek diril mu dem te yooyu aussi dafa am bu fekkee ne ci loxo yi la maanaam loxo yi moo accessible damay jàpp ci comment dire ci poignet yi donc après dinañ ci ñëwaat mais pour vous dire que ci dégagement yu mel noonu noo ko defee rek baax na parce que ñaawa gën voilà localisation précise l'adresse maanaam fi nga nekk Thiénaba aussi fi nga nekk Thiénaba da nga ko war a préciser ci alerte bi maanaam maa ngi Thiénaba Seck en face grande mosquée maanaam xam nga ñun dëkkuñu fi donc ñun bu ñu génnee rek te ñun waruñu di laajte ñun bu ñu génnee dañoo war a am adresse boo xamante ne point A lay nekk point B de point A point B donc bu ñu génnee rek dañoo war a
jublu fi nga xamante ne foofu la affaire bi nekk pour loolu day jouer ci rapidité intervention état apparence comment dirais-je l'état apparent de la victime maanaam li dal victime maanaam li ngeen gis ci victime bi mën na nekk mu damm maanaam li nga gis ci moom bu fekkee dafa damm dañ koy wax bu fekkee day nàcc dañ koy wax bu fekkee mënul wax dañ koy wax parce que au moment bi nga koy wax moom aussi da lay questionner di la comment dire di la wax li nga xamante ne moom nga ko mën a defal parce que jàng ngeen les premiers gestes de secours loolu moo waral formation tey ku ci nekk ci yéen bu amoon par exemple cas yu mel noonu boo wootee sappo rek sappo da lay naan victime bi lii moo ko dal dañ koy defal ni en attendant l'arrivée des secours da fekk jàngoo ko nag day compliqué même bu la ko waxee sax doo xam li nga war a def moo tax sensibilisation bi dafa am solo mooy les mesures prises maanaam li nga ko war a defal fekkee ne da lay ne defal ko PLS position latérale de sécurité nga defal ko PLS fekkee ne da lay ne arrêter hémorragie bi nga arrêter hémorragie bi xam nga ni ñuy arrêter hémorragie bi donc pour nga arrêter hémorragie wax nañ la ne balaa ngay def dara da ngay protéger wu d'abord sol ay gants wala nga wut benn mouchoir bu set nga teg ko ci nga bos boo amul gaa waaye yooyu docteur bi dina ci docteur kii ñoom dina ci ñëw bu baax a baax donc répondre aux questions comment dirais yi nga xamante ne moom la pompier bi di la laaj parce que moment bi ngay alerter moom aussi da lay poser ay questions est-ce que victime bi mu ngi nooy nga ne ko waaw mu ngi nooy bu fekkee nooyu nga ne ko noonu nooyuwul dafa damm nga ne ko noonu dammul yooyu yëpp da la koy laaj maintenant loolu moo nekk li nga xamante ne moom mooy les rubriques d'alerte man par exemple tey fekkoon ne man je suis témoin d'un accident man Saliou damay woo allo sapeur man la Saliou Babou maa ngi woote Thiénaba en face lycée bi xam nga adresse bi ñëw na sama tur ñëw na sama numéro téléphone lii la maa ngi woote Thiénaba ci fan en face lycée bi fii kat dafa am ku doon romb oto laal oto mbokk ko donc kii bi ñëw na nature bi dafa am ki doon romb oto laal ko mu daanu ci tali bi mais gis naa mu ngi yëngu wala gis naa ne dafa damm est-ce que yéen a ngi comprendre maanaam rubrique yi nga xamante ne moom nga war a toog pour sapeur yi xam ne kii lu muy wax dëgg la ci moom mais à l'heure sapeur dafa am ku daanu bi nga coupé sa téléphone dañuy toog parce que ñun 24 heures sur 24 ñun ñu ngi ci camp bi di xaar ay appels yoo xamante ne nit ki dafa nekk ci jafe-jafe pour ñu daw rapidement dem dimbale ñu loolu moo ñu fi indi les mesures prises bu fekkee yow jàng nga secouriste da nga bu la nee defal ko PLS da nga koy defal PLS wala nga ne ko man kat defal naa ko position latérale de sécurité mu ne la voilà surveiller victime bi en attendant ñun ñu yegg donc ça c'est des rubriques yi nga xamante ne en tant que boo jàngee secouriste ba pare normalement booy alerter boo paree rek sapeur dafa war a tegu ci yoon lii aussi dafa nekk lu am importance pour ngeen xam ko maanaam les rubriques fi nga war a toog pour sapeur yi ñëw rapidement ñëw dimbale. wéy leen di abonné suñu chaîne bii di Az-Zahra TV ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo yu bees